ngeen jëf mbokk yi ñu ngi amati mbétte kontaan bu baax a baax amati mbétte bu baax a baax nee la Boy Jules nag diggante ak Agogo gis nañ tey ña ñëw stade ba def seen signature jàkkaarloo Boy Jules nag teel a daw ñëw ci ay mbokkam xam nga Mame Ndiaye tabaxal la koy yóbbante xam nga daw sawet de. waaw maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu Adama Jara di nuyu Jules mi Jules xale bu baax la xale bu yaru la comme lim la wax rek man ak moom sax dañoo rusante te dëgg la di ko ñaanal rek yàlla may ko ndam bu sedd guy te yaakaar naa nit yàlla du ko seetaan parce que moom mi xale la mais xale bu yaru la xale bu jox cër ay magam la ndax ñun Pikine lañ dëkk ñun Pikine lañu am ñun dañoo fier pour ne ñun Pikine lañ dëkk te ñoo juddandoo ndoo yaroondoo kii yaayam sama maam moo ko luye woon ñu bokk benn kër booba moom mi xale la yaayam kii bu góorgóorloo tuuti ci làmb mën na raw Modou Lo raw ñëpp ñoo xam ne tey ñoo nekk ci làmb kii yaayam ku sonnoon la ku baax syndicat la yaayam doon jaay xam naa ko bu baax moom xëy na du xam li may wax waaye man xam naa li may wax kii bu góorgóorloo tuuti yàlla mën na ko dimbali ba def ko roi des arènes parce que yaayam ku sonnoon ci ñoom la ku baax yàlla na ko yàlla yërëm te xaree ko àjjana nit ku baax la moom mi parce que man li tax ma fonk ko mbëri bari nañ Pikine de xale yi bëre bari nañ Pikine mais moom bu ñëwee dama koy recevoir parce que yaru na am na personnalité te doo ko dégg ci dara te bu ma ko déggoon nit ci dara bu ñëwee fi duma ko faale waaye dafa am cër ci doomu aadama man looloo tax ma naw ko billaahi dafa am cër ci doomu aadama mu dëkk ak ñu baax tamit seen waa kër baax am yar kii seen koñ amul ku gën a yaru seen waa koñ amut seen waa kër am nañu yar te moom mi dañ ko yar te fii laa la ko waxee làmb du ko changé te daraay àddina xam naa ne du ko changé ndax yar gi ñu def ci moom ndax tey mbëri gis nga leen seen comportement ak ni ñuy waxee doo ko ci gis moom mi dafa simple dafa yaru ku ko bëgg rek looloo tax nga bëgg ko di ko ñaanal yàlla bàyyi ko ci làmb lim ci mbébét yàlla na ko yàlla defal man damaa la ñaanal man taalibe Alaaji Fall bi yàlla na la yàlla may ndam lu sedd guy te leer naññ te boo góorgóorloo di nga am lu baax li ma lay wax dama koo xam dañoo dëkkoon ak sa yaay ma nekk xale bu ndaw yaayam bu daan jóge syndicat mbuus lañ daan indi lu ne la ci daan def barke alxuraanu karim booba moom mi xale la yaayam nekkoon ko am jom di dem di liggéey say mbokk bu ñu déggee li may wax dinañ ko xam mën naa laa wax ndax image u xale day des te image xale loo koy lebal rek na doon lu baax ndax tey boo ko lebalee lu baax da koy imaginer nii góorgóorlul bu baax boo góorgóorloo yàlla dalay teg loxo barke Serigne Touba di kontaan ci yéen bu baax jàmbaar day bëgg jàmbaar Mame Ndiaye jàmbaar la ma doon bëgg la looy waaw dama ko bëgg parce que jàmbaar la parce que nga nekk xale nekk ci koñ kenn déggu la ci dara loolu dafa yombul te moom xale la te am na doole macha allah su ko neexoon tey day dem defi leneen baa mu dem di taxawaalu te bu ko defoon it yàlla da ko ciy dimbali ndax yàlla booy loo bëgg rek moom ci la lay jàppale waaye tey lii mu opté yàlla na doon roi des arènes Modou Lo moom ngay wax yàlla nga ñu ko fayul naqar bi ñu am yàlla nga ñu ko fayul bi ma ne lan ma ne ko Modou Lo naqar gi mu teg waa Pikine naqar gi mu teg waa Pikine fii mënul sant loo fii mënul sant loo naqar gi ñu kii dañ koy ñaanal rek saabu Modou Lo savon Lo doy na sëkk doy na sëkk ak barke di sant xaritam bi tamit ñoom ñaar yàgg nañu macha allah te heure buy dem ñoom ñaar ñooy ànd li leen wax rek nag ngeen jàpp te bàyyi ànd dafa metti lu ne da nga koy dégg lu ne da nga koy gis mais ñoom ñaar seen ànd sincère na ndax chaque jour dama leen di gis ñooy ànd di ñaanal xale koñ bi nii yëpp nag ndax gis nga leen ñoom ñëpp lii àdduna amul solo réew mi boo baaxee ñu baax ànd ak yow tey xale yi ñu bàyyi seen yitte yi ñëpp ñëw taxaw ànd ak yow li nga leen wan la bul changé bul wane dara te yow tax doo koy changé mais yàlla na la yàlla defal jàmm daal laa lay ñaan def la roi des arènes ndax mérito nga ko tey mu romb ñëpp bàyyi ñëpp ñun man si Mame Ndiaye laa jëm loolu mbir mu rëy la parce que lamb ñëpp xam nañ ñun ni mu tëddee ni ak ni muy déroulé maanaam xale yi dañoo ñëw ci lamb sonn bu ku leen di jàppale te yàlla tax lamb bëri métti na nga xëy am benn biir rek parce que booy ñi leen topp ñi ñoo dajale seen i 100 francs ak seen i fukki dërëm seen i juróomi dërëm di ko jox xale yi mbër yi kon tey moom mu bàyyi ñëpp waru jur politicien waru jur kenn de damay dem ba ci Mame Ndiaye mu jàppale ma sama lamb kon moom bu defee loolu delloo na buum ca mboy ga parce que moo li Mame Ndiaye seede fi mooy maanaam lu yàgg diggante bu yàgg mooy li nga seede fii moom tam mu ñëw ba léegi mu ngi ci loolu Mame Ndiaye billaay dëgg la loo ko jàppale mbër de billaay nañ ko jàppale bu baax a baax a baax xam nga ñoom tamit dañuy nekk ci koñ mais duñ la wax
comme boo nekkee mbër yi ñi jàppale ñëpp dañuy dem expliquer leen ndax ñun tamit Pikine la ñu am te fi lañ dëkk fi lañ juddoo fi la ñu yaroo mais loo xamante doo ko mën a faj ñoom dañuy ñëw ne la dañoo am combat jàpp ci waaye ñun nañu sant yàlla rek julli ci yonent bi yàlla baax na yàlla na liñ la luñ ko jox rek bu déwee bu beneen bu amaatee combat yàlla nañ ko doublé yàlla baax na bari loo xam ci ni man dama ko fekkee man damay filmé maa ngi filmé mais donc sànq da nga ko am solo parce que ñi xamul di seetaan image yi dafay mel ni comme si que booy jour dafa xëy rek ñëw ci yow moo tax bi nga nee affaire location ñu xamuloon dañuy xam te histoire day bind lii dëgg la parce que chaque jour que jëfee may seetaan say live wala may seetaan dama naan Mame Ndiaye ku ko xamul dëgg la de ku ko xamul mën nga koy jugé lu la def yow mi bokk ak moom koñ ñun ñu bokkoon benn koñ xam la xam li nga galee dafay baax benn instant am dégg ma micro yi moo wax waaw li nga wax lu am solo la yaa may dégg parce que dafay baax benn instant maanaam ñi nga dëkkal wax la ko parce que wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara te dëkkandoo bu yàgg dëkk la ñi la xamul ñooy wax ci yow waaye ñun ñu la xam li nga daj dund ko fii muy naaj muy taw sa kaw muy naaj sa kaw ngay toog di muñ di gérer nekk jigéen te période boobu dafa métti woon nga galéré ba génn ci loolu dañ la koy seedeel mu nekk ay kàddu yu rafet yoo xam te nii ñun ñu fekkee xam dafay baax ñu koy wax bii mooy sama ñaareel émission ak yow te dama koy wax lu ne def nga ko ci lu baax pour réussir kenn mosulaa fekk ci lu bon kenn mosulaa dégg ci lu ñaaw lépp loo xalaat ni lii lu baax la Mame Ndiaye Savon def na ko muy métti muy gérer booleeg Ndiaye muy métti dem na benn instant boo xam te ni barke Alxuraanu Karim da doon def théâtre yeewu ñëw ba ci ñun bëggoon ko def lépp pour bëgg réussir teral waajuram loolu nag dafay baax ñu wax ko waaye kii jeune la man ci làmb laa yëngu du ma wax ci micro du ma bëgg di feeñ parce que man ci beneen secteur laa nekk waaye moom it dafa am lu bari loo xam te ni dañ ko fekkee ñu den doon benn kër ma dëkk kër Paaja mu dëkk moom seen kër doxul suñu diggante mu nekk jeune gënoon nekk booy dem ci mbapat yi kenn nawloo ko ba yàlla dimbal ko mu ñafe laay fa ba egg si fii kon yéen ñaar da ngeen bokk parcours mu gëm boppam nag gëm boppam bi mooy tey lu mu am ci laay fa moo ko ñafeel boppam leen rek la ñu am pour wax la loo ko mën a jàppale ko te yàlla rek tax te yow jàppale bi maanaam ñun xam nañ li nekk sa xol barki salaatul fatiha champion la boo ko jàppale nga sa bopp nga jàppale nga waa Pikine parce que c'est àdduna jël ko yow ci sa bopp bi ngay sonn kenn wuy siw la muy bi muy taw kenn wuy siw la muy taw ngay tudd ci suuf table kenn wuy siw la mais bi mu neexee ñëpp a ñëw parce que ñu bari gëmuñu woon ne di nga egsi fii yàllaa ko dimbali moom it mu ñafee ba yëf yi commencé nekk ku nekk ñëw mais bi mu ñëwee moom dafa ni du may dem ci kenn ci Mame Ndiaye laay jëm te morom yi fenn lañ ko rawee waaw ci ay bolog bi gis nga loolu mooy problème bi lañ ko rawee ci làmb te làmb léegi boo amul mbooloo jëndoo ay bologu biir say mbir day yéex te kii xam naa bu ñu ko jëlee jàppale ko dina réussir fu mu bëgg a dem dina xam ba pare premier grand combat am la gis nga ko ci histoire jël mu ngi doog a bëre grand combat arène nationale ñu ne booy jël doomu Pikine mooy bëre grand combat loolu histoire la histoire da koy marqué waaw xam nga mi ngi noonu nag beneen bi yaakaar bi ñu am ci yow mooy man du ma faral mbëran sama caméra laa yor sama site à part bi des doori bi may liggéeyee namu ma dara mais billaahi wallaahi wa taala dañ ko war a teg loxo te budul sax ay bologu bie boo wootee ci sëñ Fall mu wuyu si la parce que gis nañ li ngay wax yow yaakaaroo ku dul sëñ Fall barke Alxuraanu Karim heure boo ko yow mu wuyu si loolu laa waxoon dama koy seede seen diggante ñaan parce que dafa yàgg sénégalais nañu xam yaay kan li nga am da nga ko ñafe kenn jàppalewu la ba fii nga egg si su ma mënoon ñëw foofu image yi jël ma dama koy def barke Alxuraanu Karim mais nañu dégg wax ji rek loolu laa amoon ci lu may wax Adama dañoo yàgg comme li ma la wax léegi rek Adama Jara nit boo ko waxul du xam te koo nettaliwul du la mën a fajal moom bu ñëwee daf ma naan dama am combat jàpp ci man nag xaw ma ci combat dara te damaa foog ni booy sëgg di bëree rek dañ lay jox ay millions yu baree bare boo nee jàpp si rek pour man dangaa bëgg ay affaire ak kii wage mais dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax comme nii rek bu ñu ko waxee ñun ñu xam mais comme nii la demee incha allah dinañ ko teg loxo bu baax a baax moom nit ku am jom la te dëgg la li nga wax nii dëgg gu wér kéng la kii bu amee ku ko jàppale day dem ñàkk ku ko jàppale moo ko tax mais ku amee ku ko jàppale day dem parce que ba mu dalee bëre ba tey am na defet de mais jàmbaar la ci kuy doog a bëre jàmbaar la ci kuy doog a bëre na mbapat bëre na arène bi chaque jour mais li mu am ndam moo ëpp que li mu am defet kon ku ko jàppale mu dem mais yàlla baax na ñun nag ay jaam rek lañ. boo yële la koy yóbbante booy si da nga ñëw say mbokk de. waaw
Abou maa lay ziar di bëggewaat ñëpp di santaat yàlla bu baax di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba maa ngi sant sama Serigne Cheikh Fall Mbaor di sant Serigne di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké yàlla fi yàgg te wér waaw tey fi ngeen ma fekk nii maanaam sama kër la quoi waaw fii sama kër la ndax kii nga gis nii mu toog nii mën naa ne moo ma yar ndax ñoo dëkk waaw billaay amaana sax ni mu demee ne rek ndax Roussel moo tax mënu ma wax lu bari yàlla xam na loolu bu ma ñëwee sax du ma nangoo si xool su ma ñëwee gars yi laa jiital rek waaw li tax ma ñëw fi nag yàgg naa fee ñëw du tey laa fi doog a ñëw ndax waaw yaakaar naa bi muy nekk koñ ba léegi maa ngi ñëw ci moom mu may jàppale comprendre nga di jël ñaxam di ma jox comprendre nga kon tey jii nii bu amee contentement la quoi dama koy sandaat bu baax di ko ñaanalaat yàlla yokku ko ci barke Serigne Touba Mbacké waaw yee da ngaa daw laxatu si combat bi ni mu tooy la wala da nga xawal nga adversaire bi. non pas man yàgg naa laaxatu fii barke Serigne Touba bilaay yàgg naa laaxatu fii bilaay xam rek waaw ñun maanaam ñun ñëpp benn lañ daal te moom boo ko gisee da nga xam ne yaay Fall la waaw du tay non moom du tay moom xam na man xam naa barke Serigne Touba Mbacké mais dañ koy ñaanal rek yàlla bu dal fanam yokku ko fi mu teg bëtam yàlla eggale ko fa ci barke Seydina Mohamed yee ak góor da nga koy bàyyi ak maam Ndiaye wala. waaw dama koy bàyyi ak maam mu kalaame ko sëñ Fallou waaw ak góor est-ce que nekkul ci diw maam Ndiaye lay diw ak góor mbër mu leer la de day tàkk de di ak góor mu leer. ma ne maam noo bëgg a mel rek dala koy géréel barke Serigne Bamba noo bëgg a mel dala koy géréel non yow da ngaa juum yow baa ba combat bi jàll nga gis sama teint beneen affaire la balaa mu ci jàll barke yàlla noonu la demee waaw dépense encore tamit biir parcelle. waaw noonu la demee comme ni ñuy wax rek àdduna moom amul solo leen li am solo mooy nit ki gëm boppam te ñu ay ndaw lañ ñàkkuñu dara lu waaye am yàlla la ko may ak gëm bi ngay gëm sa bopp comprendre nga dañuy wax rek nañu mag ñi ñaanal rek comprendre nga suñu waajur nañu ñaanal bu baax te xam ne ñun ay ndaw yu am jom lañ te gëm suñu bopp amuñu lu dul teral leen kase moo tax ñuy reyante waaw kon ay Pikine Parcelles wala dara loolu noonu deuxième la bés ba waaw déggoo dafa am benn wax bu may wax maanaam yàlla mooy dogal lépp mais làmb mën a agugoo bu ci yàlla génne woon loxoom beneen affaire la mais nag yàlla moo yor dañuy ñaan yàlla nañu yàlla suturaal maam Ndiaye sa rakk sa xarit daw na nëbb dañuy ñaan yàlla rek yàllaa ñuy may ndax xamuñu luy am suba mais dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax bu neexee yàlla dinañ ko jàppale incha allah. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar maanaam dañuy seede rek ci lu ndaw li ngeen wax ci maam parce que ñun daanaka amaana ñun mun nañ ni moo ñu yar waaye nit ku baax a ngi nii xam nga yàlla teral la dimbali la maanaam nga foo toog naan namu ma dara mu nekk ci yow mu lu yàlla def ci yow nga tourné defaat sa bopp simple doomu aadama loolu yombul ñun amuñu sens interdit ci place am dañuy ñëw fekk fi ay milliardaire fekk fi ku ne bu ñëwee daf ñuy accueillir wax ak ñun te loolu yombul ci nit koo xamante ne nii maanaam succès ñëpp a ngi lay wër fu ne waaw ñu bokk lu ñu mënul séddoo muy sëñ Fallou maanaam lépp loo xamante ni mi ngi koy def seetu ju ma Samba seetu ju ma Demba da koy def ngir digganteem ak sëñ Fallou ñun loolu képp loolu kese maanaam neex na doy nañu waaw ñu koy dénkaat suñu bopp bu baax nag waaw te xamal ko ne ñun maam bu ñu jàppalee maam kii produit la kii maam dañ ko war a teg loxo mu teg loxo ñeneen man chaque jour loolu laa dëkkal ci ay noppam parce que day ànd ak ay jeunes yoo xamante ne nii dañoo bàyyi seen lépp di ko topp mu nekk xale nekk seen biir su yoree téeméer du ko lekk te ñoo ñëwuñu su yoree 200 du ko lekk te ñoo ñëwuñu kon amaana mun naa ne kon kuy raam di la yóbbu bu amee oto dina la si dugal maam ñu koy santaat bu baax a baax ci disponibilité bi ak ci oyof bi ak ci waaw bëgg bi mu bëgg sëñ Fallou ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax waaw merci jërëjëf. daa mel ne mot na bàyyi maam mu tàggatoo gaay rek. waaw maa ngi leen di santaat bu baax di sant Adama Jara bu baax di sant seen site bi di leen ñaanal yàlla na doon ay télé yu mag a mag ba seen yaakaar yàlla bu mu ci tas di ñaanalaat Zil rek yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guy bu amul benn werante di leen ñaanal yéen ñëpp rek yàlla na leen yàlla defal jàmm kontaan nañ bu baax a baax. waaw dañuy santaat yàlla rek waaw di bëggeewaat ñëpp di comme ni ko maam waxee rek ñu ñaanal tamit ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam maanaam li muy jàppale nit ñi yàlla gën ko yokk ci barke sëñ Touba Mbacké yàlla def ko xam tawfeex ak wér ndax mooy lépp ci àdduna yàlla ko yàlla defal jàmm defal ko mboolem jullit ci barke Seydina Mohamed waaw kontaan nañu bu baax a baax yaa